Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm ci xibaar samedi 30 septembre mu mel na rek président Ousmane Sonko jamono yi rek mooy def bës ci àdduna bi ndax bu ñuy xoolee rek loo xam ne mosul am moo am bi yoon ndax sonkorisation bi nga xam ne rek ndax ñi ni ñu ko doon woy di ko def ñi di patriote yi bi yoon nag ña ngi ko def rek fële ca diwaanu Angleterre ci diggante match ñaari club anglais yi ca championnat bu Angleterre kon rek fa la ñu jékki-jékki rek dégg rek supporters yi ña ngay yuuxu naan Sonko namu naa la Sonko mu doon loo xam ne rek kon jamono yi kii di président Ousmane Sonko ñu ngi koy gën a sonkorisé fépp ci àdduna bi jamono yi daal di lañ koy xam te nekkagul président ñu bari rek ñi ngi wax ne opposition bu mel nii musul am koo xam ne rek nekkagul président waaye àdduna bi ñëpp ko xam Europe Asie Amérique foo mënti wax rek ci Afrique ñu ne la kii di Ousmane Sonko ràññee nañ ko bu baax kon boog mi ngoo ko mi nga xamee ne rek jamono yi ñu bari ñi ngi xaar rek ñu daal di koy libéré ngir rek mu mën a génn ñu commencé rek li nga xamee ne moom mooy parrainage yi parce que askan bi ñu bari rek ñuy xaar mooy Ousmane Sonko moom lañu fas yéene parrainel kon bokk mi nga ko sonkorisation bi nga xamante ne rek dem na yi ndaw ñu ngi koy def kon bi yor ñoo ngi ko defee fële rek ci championnat bu Angleterre foofu rek la ñu sonkorisé ngeen ko gis ko nii ci match ci ñaari club anglais yi